خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر صفر. باقي تاريخ بن يوكا دفن غير واجد يوكا مغلو تيسي سفر بسم الله لا دور من سايي بومبير جيلي تي خيرو خاخ ناو تي داي لو وار بسم الله لا دور من سايي بومبير جيلي تي خيرو خاخ ناو تي داي لو وار دي سانت شيخ بام ماير ماي سونو مبر ياس وات تدي كو دين كار سما مير تجي ما واخ لان مو وارال 18 سفر ناخ كوي موري نا سوات بن سوار خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في سير سفر بابا كو وقت ني نيو اهل البدر نيو تشي بير mbolo ma nak ñoo ko dar 18 sa va di gaaw bam di le fajar lo jige mbake bari xey wute ni ndar fe ko na waji sof jonon moy boru ndar yone di wa sa ba ma gel lu ñu ko nar ne ko na bis bu me ci lol tay bis bu dar bisub karab mu yedi e pam na qar bani bise sop lu donon aw na qar mu def ko meek mu yi tambale safar sa ba ma moy ki di le magaluk safar mo tan bis bam jige mbake wuti ndar yel baba bis yalla defal na ko ci mbir yoo xam ne jaaxal nañu xeexi woon badar booba la wax ne loo tunaati sant mbër mi ma defal xeewal yu dul ama ci loor képp ku saa mbég di sa mbég samaw naqar di sa naqar fonkal ma màggaluk safar bu dikkatee quran ji moom nay dëkke biir ñuy ber ña tey jàngi xasiida ba fajar looloo waral saa buñ ñu taafeere safar dëkk bi àggoo yi ko wan ñëpp i safar ñi man quran di jàng gaa ñi man sikar saxoo sikar yo mépp naa bam ba di mbër murid bi yaa mi dëkk tuuba yor fi kër diwlu ma tey dinaa la wax wax ju ma ñor nga la murid fexeel ba gan gu ñoo sa kër fonk ko yaatal ko fexeel ba bu mu mer gan ñi gan yi sa bam ba lañ looloy di wér ganuk sëriñ tuuba teral mooy la ca war li tàmbalee na gër geneen bay wala xar mbaate ginaar loo man defal mooy li la war wàccal salal génnal sa neeg dal la kiisees joxal ma gan ñi ab murid daa war a xeer saa boo xëye murid dugal bala fajar defar kafe gu fuur te foota saf sukar te fàggu ay mbir yu bees am la ca biir yóbbul ko gan ñu ne ca bi téeg ñu ca biir na lekk naan bu kenn xiib bu kenn mar bu leen di def bu leen di wax luy tax ñu mer añi na neex ta bari lool ndawal gi ñoor kazaaka reer bi bum ko raj te bu mu dar te it lu man di xeew fexeel bala ineer ka tànk seeroo ci teg teg sa madaar la napp teg say kiri daag say musuwaar tey moytu naat gan ñëpp coo bool bi de taar te waxtu wuñ añee ba noppi maañu reer nga andi ay furu yu baax ñu tee désert man zilu naa rax bul ni man dana fa jaar rax na sabaa un fii kon maa ngi leen di xaar ma dellu fàttalee ci gan ñi mel ni mbir moo xam ne seen bee ko waxoon tey lu ko ñor cheikh muntaxa di mbër mi ak baax rekk ñor yàlla na buur guddal fanam te may ko wer mo rekk gan bul sol lu xat mbaa lu ñu xat bul yokku sa karaw te bul soppi sa der mo rekk gan bul sol lu xat mbaa lu ñu xat bul yokku sa karaw te bul soppi sa der te xawlu naa yàlla na buur bi yàlla far sun ràggi xol te baat mu xel te may nu wer te ñaan salaatu ak salaam mu dëkke biir ci suñ yoneen ak saaba yar ñi daa ko war ak yépp waaju ñoom ñu tii topp si ngir mii mu fi baa feeg jant baa ngi làq ker حماني على ماهٍ مع الحس والسفر.